loolu man personnellement lu ma naqari la ci suma gis-gis man masuma jàpp ne premier ministre Ousmane Sonko war naa dem assemblée nationale fokk musuma ko jàpp te wax naa ko ba tey d'abord amuloon obligation pour dem assemblée nationale man maa wutu woon Abdou Mbaye comme premier ministre Abdou Mbaye ba ñu voté assemblée bu bees ca la dem présenter déclaration de politique générale te loolay dëgg na ndax député bu ci ne ñoom ñii di wax na ngeen dem xool résultat yam am ca bureau de vote ku ci ne dañ laa door bëgg a nërmeelu ca sa bureau de vote ñoom ñëpp nag nanu jël rajo bi wax ne du am président groupe parlementaire bi kan la du Abdou Mbow Abdou Mbow waxal say résultat yow ca bureau de vote ba nga xam ne fa nga newoon noonu la du moom kenn nag ñoom ñëpp kon président boo xam nañ ne ñëpp ay dem ndax sénégalais yi door nañ leen ca seeni bureau de vote le 24 mars loolu rek war naa tax du dem waaye la war a tax pour man du dem parce que loolu yoon imposé wu te foofu la waroon commencé ne daw ma changé leen règlement intérieur parce que loolu waroon a am ndaxte dañu jalgati woon règlement intérieur waaye lu ngeen mën a def it damay xaar ba seeni morom yoo xam ne dañ leen fal ci anam yu set wecc bu boobaa bu ñoo def présentation de politique générale pour man looloo doon sama position te looloo war a am te looloo nar a am incha allah waaye assemblée nationale boo xam ne dafa jalgati yoon ci 2 ans yi def ci yoo xam ne yi ba ma cay njëkkee mooy report des élections dañoo toog wote Sénégalais yi génn manifestation ñeenti doomu aadama de ñoom am nañ ci responsabilité morale loolu it war naa tax kenn du dem di janoog ñoom premier ministre du dem di janoog ñoom di def déclaration de politique générale groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñoom ma xam leen bu baax a baax waaye ñoo fi nekkoon di 3e mandat ba ñu indi fi front F24 ba am ay manifestation ñoom ñoo majoritaire foofu ñooñu mérité wuñu premier ministre di dem di présenter sa déclaration de politique générale ba ca topp nag may nuyu Boubacar Seye mi toog sama ginnaaw doon président association des victimes de la répression ñu wote fa loi boo xam ne bii nag mooy la loi d'amnistie pour ñu noppi ci ñi nga xam ne ñoo boom suñuy doom ñetti raison yooyu war naa mën a tax président ba nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye war a tas assemblée tasat waaye nag ba premier ministre am di Ousmane Sonko bañ a dem di def déclaration de politique générale loolu pour man lu leer a leer man dama jàpp ne man personnellement dama jàpp ne assemblée bu ñu amee assemblée bu bees li ñu war a def mooy loi d'amnistie bi ñu dal di ko supprimer abroger bu ko defee ñi nga xam ne ñii ñoo rey boom torturer tëj ñu ñëw toog faire face à leurs responsabilités kaw nag ba ci suuf ndax loolu le droit pénal international wax danañu topp ñi nga xam ne ñoo tiré ndax gis nañ leen télé étrangère yi ñoo leen filmé ñu daw dugg ci permanence affaire ñenn ñi gis nañ ay ñoo xam ne ci mbedd mi lañ yoroon newal yori gànnaay daw dugg ca permanence loolu du man maa ko télé yee ko wane télé étranger waaye ñooñu am na ñu leen jox ay ordre ña joxe ordre am nañu patron ñoom seen bopp kon droit pénal international li mu wax mooy chaîne de responsabilité moom la ñuy topp képp ku ci am responsabilité nga ñëw teel répondre de tes actes kooku nag man suma position personnelle parce que militant des droits humains la ca ba may ndaw ba léegi ñu war a xam aussi ne assemblée nationale bii nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye ñu duñu noppi di ko sant ci ni mu ñu noppalee débarrassé ñu ci liñ doon gis ci télé yi assemblée boobu nag nañu fàttali suñu mbokk yi bu baax ne ministre des finances bi mu ñëwee ne dafay indi projet de budget ñu tuddee ko loi d'orientation budgétaire mooy ministre des finances day seet kopparu Sénégal war a waxtaan ak député yi ci ñaata lay def ci éducation ñaata lay def ci santé ñaata lay jox voilà liggéeykat yi ñaata lay def ci mbay
ñaata lay def ci napp gi ñaata lay def ci industrie ci élèves yi ci étudiants yi maanaam daal mooy dépense Sénégal jàppale rek ne benn borom kër bu yor dépense war a ñëw ñu ne ko doo fi waxe tëj assemblée nationale loolu la assemblée bi nga xam ne moom la ñu fi jële moom la def li mu wund mooy ñoom ay soxlay sénégalais yi du looloo leen intéressé la leen intéressé mooy politique politicienne ndax bu fekkee ne sénégalais yi rek la tax a jóg ñu indi budget waroo seet ndax yow APR nga bokk wala Pastef nga bokk wala feneen nga bokk la nga war a seet mooy nañu toog waxtaan ndax lii nag moom du politique lii jigéen ñi nga xam ne wala dañuy matu war a dem ci dispensaire bu baax ci lii lañ koy lijjantee ci loi d'orientation étudiant ba nga xam ne war naa dem jàngi ci fii lañ koy lijjante ci loi d'orientation ba ci baykat bi war a jot jiwu chômeur bi nga xam ne am na yaakaar ne danañ am programme des jeunes mu am ci formation am liggéey ci budget bi la ñu koy lijjante ci loi d'orientation budgétaire mais opposition boobu ne du fi amee ñooñu buñ ne Sénégal la leen soxal ku leen di gëm kenn du leen gëm assemblée nationale bii nga xam ne dafa jóge na fi loolu la fi def rax ca dolli nag comme ci politique rek lañ ñëwoon te ka leen ko doon sant man xam naa leen ñoom ñëpp laa xam kenn mënu cee yëkkati bant Macky Sall moo tollu bitim réew gis dégg ngeen ko ci presse bi sax yore téléphone am daf na ñëw dafa war a ñëw am na droit def politique waaye na teg la ka tubaab ya def ndax tubaab ya lay liggéey loolu it danañ waxal tubaab bi bu baax a baax soit day def politique bàyyi seen poste loolu sax man mosuma ko gis ak président africain boo xam ne ëlbate ko nga dem di liggéeyal ak président tubaab ak ñun fi ñu jaar ak tubaab yi fi Sénégal jaar ak tubaab yi fii suñu chef de religieux yeeg suñu jeunesse beeg suñu ouvrier de Thiès yeeg nangam suñu président jiite ñu ëlbate ko teg ndomb tànk ni ñu dindi ko ndax dafa bari donte bëggoon naa continuer ëlbate ko dem nekk employé wu président wu tubaab ku ko waxul it naqari na la kon ñoom la ñu def ci assemblée nationale ba nga xam ne dañu fa am seen majorité artificielle mooy li ma wax ñoom ñëpp dañ leen a dóor te seen i bureau de vote ñu dal di convoqué premier ministre Ousmane Sonko le 11 septembre li tax may expliquer lii dafa baax ndax lu ne dégg nañu ko ndax bëgg a yàq ay diggante boo fekkee mu am boo dee jullit da nga ciy wax lu baax wala nga génn ci ndax donc c'est important ñuy wax ak sénégalais yi li xew le 11 septembre ñu ne yoo yaay dañuy daane gouvernement xam nga dégg naa ne wax naa leen sànq ne dañu ne loi de